waaye beneen ba ca tege nag mooy li sëñ Tuubaa bëggoon mooy jël aw nit wu bari teg leen ci siraatal mustaqim moo xam der bii nu yor lañu yor moo xam ci beneen der nga lëggéeyal ci sëñ Tuubaa taalib bi bu ne war naa fexe ba maanaam ku dend ak moom ci ñi bokk ak moom der bi nga xam ni nee nañu ay jullit lañu ñu mën a corriger wu waat ci jëmmam jooju ak li muy nuru ko doyee yow war ngaa fexe ba ku dend ak yow rek pëstéefam yokk ak njubam yokk ak maandoom yokk ak ragal yàllaam yokk ci ñi nga bokkal sëriñ bi wala boog ñi nga bokkal yoon diine ji te ñu yor der bu ñuul bi waaye ñi nga xam ne nag yoruñu der bu ñuul bi doon ay tubaab war ngaa fexe ba ñooñu ngay jaxasoo ñu dem ba ku ci ragaloon lislaam ñeme ko ngir yow loolu lu war a mën a am la sàmmoog suñu diine li ñuy nekk ci seen biir nañ sàmmoog suñu diine te bañ a wax ni fii moom mënee su fee bàyyi lii mënee su fee bàyyi yooyu sëñ bi gis nga ab jullit na jiital yàlla ci kanamam xam ni ak yokk ak dem ginnaaw nekkul ci loxoy kenn ci loxoy suñu borom la ne yi nga xam ni lislaam dala koy tere ak milieu boo mën a ne bàyyi ci xel waaye yi nga xam ni lislaam dala koy digal ak milieu boo mën a nekk bàyyi ci xel saxaaba yi àndoon na rasulullah sallallahu alayhi wasallam li tax ñu mënoon réussir ci mission yi ñu yoroon mooy yàlla gënoon a rëy ci ñoom lu dul moom am ngërëmam itam lañ gënoon a bëgg ci lu dul moom waaye bu fekkee ne nag dañoo bëgg àdduna pour mu jëfe ndigalu yàlla ci yenn réew yi du mën a ne ngir nu mën a jub du mën a ne ngir nu mën a jub du mën a ne fi ne nii bari na koo xam ni dana la wë du sëñ bi dafa wax ni joxe loxo diggante góor ak jigéen ab taalibe bi war na ko jombale bopp waaye fi ne ñun dañuy akolaat te am na ci ñoo xam ne nee nañu mënuñu koo bàyyi parce que réew mee ko laaj dañuy akolaat dëgg la wala déet ba pare ci li gën a kéemaane lu garaaw a ngi nii mooy di def lu yàlla tere te doo ko sentir am na ñoo xam ne fi ne woyof na ci ñoom fi ne bu nu akolaatul duñ yëg dara waxuma sax akolaat waaye am na ñoo xam ne seen moroomi sénégalaise la ñuy nuyool jox ko nii loxo mu wóor la ni kii boo ko joxul woon loxo maanaam fi ne ya ngay ragal sax ci tubaab du am sa diggante kii kooka sax di nga ko jox loxo ba pare doo ko yëgal sa yaram am ñoo xam ne sax nag maanaam dañuy dem ba lu weesu joxe loxo boobu sax danañ ko romb te duñ ko yëg loolu nag doy waar la sëñ bi lii ku mu dal xamal ni li lay yor baaxul yàlla la ci yàlla mosal ab jullit war naa fexe ba fu mu defee bàkkaar tiit néew ma la doo def bàkkaar ndax nit rek nga suñ borom bu ko sooboon mu sàkk nu comme ni mu sàkkee malaayika yi nga xam ne duñ ko moy ci dara du ci wax du ci jëf waaye nii suñ borom bindee muy manqué gi ak lu mu am waroon naa feeñ ci ñun bu fekkee ni li ñuy wax nun dëgg la war naa feeñ ci ñun ku jëf bàkkaar yëpp ko nga xam ni boo jëfee bàkkaar di nga jooy ba sa mboo say ronkoon ngir lan lii nga wax te waxuwut ba lii nga jëf te jëfuwut waaye bu demee ba dañ koy mën a jëf tout ko légèrement ba pare programme waat beneen bu wër a ñëw nga xam ni kon feebar nañu kon yooyu comportement yooyu nañ ci bàyyi xel saa su ne nañuy gaaral jëmi Sëñ Tuubaa ci suñ kanam ñii nuy wormaal moo xam ab jëwriñ la moo xam ab sëriñ la wala ñu mel ni ñooñu nga xam ni fu ñu leen gisee suppiku Sëñ Tuubaa ku gën a yelloo am na yooyu bu ma ko gàddoo ci sama loxo bii bu ma nee tëll ci mbooloo mi gis jëwriñ di ñëw dama ne lii de moom jëwriñ waru koo gis moom daal di koy sànni te boobu Sëñ Tuubaa ngi ni jàkk sa jëm ji te sànni woo ko foo teg sëñ bi kon am na ko bu ma àndeek moom jël sama loxo bii gàll ko ci ñu am fu nu jëm bu ma naan waxuma sax jëwriñ waaye keneen ci am na ñoo xam ne ci mbooloo mi bu ma leen gisee rek ñu ko jàllal ni ma jaar nii kee moom waruñoo daje ma di ma gis ma di la gàll nii loxo waaw Sëñ Tuubaa ngi ni jàkk ci yow nag te loolu dindi woo ko woon foo teg sëñ bi ak yu demee noonu dafa am yoo xam ni yaa ciy yóbbu sa bopp di ci jéem a tar bi ndax fi ne amati léegi amati koo xam ni danga koy jox sa bopp mu di les surveiller bu baax saa su nekk foo nekk mu naan la nii de bu ko def lii de bu ko def lii de bu ko def loolu yombatul fi ne ndax fi ne ñun ni ñuy tànnee sëriñ moom dafa bisaat ñun fi ne ni ñuy tànnee sëriñ dafa yéeme ñun sëriñ léegi ni ñu koy tànnee pour jébbalu ci moom ñu ci bari ci ñun mooy nan ko xool mu yànji nañ ko xool mu yor alal nañ ko xool mu yor mbooloo ak xeet yu demee noonu ak yu demee noonu lañuy tànnee sëriñ waaye bu fekkoon ne sax dañuy tànnee sëriñ ni Sëñ Tuubaa wax ni nii laa bëgg ngeen tànnee ko sëriñ
bu boobaa problème du am ginnaaw nag ñun ni muy tànne mooy sëriñ bu ganee fenn ñu gis ko mu leer ñu ni kii naa ko jox sama bopp xam nga bu demee noonu yow tarbiya ga war ci diggante yàgg sa sëriñ du mën a sotti kon ku bëgg a dox moo xam ki am sëriñ bu mat sëriñ la moo xam ki nga xam ne nii jox na ko boppam melul na war a mel la ku bëgg a dox ku ne pas-pas di sëriñ bi doon wax léegi pas-pas bi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon sëriñ Tuubaa ni ko bàyyil di yare sa njaboot ji ci jàng kese waaye na nga leen yar ci pas-pas maanaam ak dogu am yitte ci sa borom kon ku ci nekk ci ñun li nga xam ne sëriñ bu mat sëriñ moom la daan jëflante ak yow dangay fexe pas-pas yooyu nga jéem ko def ci sa jëm ci di xool boo xëyee ci suba ba ngoon ñaata kàddu nga fi wax yoo war a tuub bala ngaa tëdd nga xalaat man de maag jiw bi ñuy waxtaan tudd na fa ay bi nit te déglu naa ko te participé naa ca wax ji te loolu sëñ Tuubaa dama koo tere kon kat fas naa yéene bu subaa moom bu sumbee waxi diw du ma ca participé wala bu ko keneen sumbee du ma ca participé man kat bi may waxtaan ak diw ci biir wax ji waxtaan bi neex naa neex ba ma dugal ca loo xam ne wér na ma ni amul waaye jotaay baa ko laajoon moo tax ma wax ko kon kat fas naa yéene bu déwénee lu mel noonu du ma ko def man kat fi ne sànq rek bi ma àndee Ablaye Ndiaye wala Modou wala nangam ñu dem ko sëñ Sidi sama portable bi ba mu jeexee branché naa fa ba jël ci courant ba te tàggu ma woon sëñ Sidi loolu kat te courant ba sëñ Sidi koy fay kon loolu mel na ni fekk alalam mu tege ma jël ko te tàggu ma ko loolu bu ma dal ci mukk naa woo sëñ Sidi jéggalu ko ci sama portable lu ma chargé ci courant bi te tàggu ma ko waaye nag désormais dootuma jëlati sama portable bi di ko chargé ci këru kenn te la awma digalam ba noppi man kat nangam yooyu pas-pas yooyu ngir bokk ci nitu yàlla yi am pas-pasu bokk ci nitu yàlla yi loolu sëñ bi ndimbal lay doon mais bu fekkee ne nag dangaa jàppe sa bopp waye rek ngay doon nañu am yitte yu kawe nun ko fi ne am nañ koo xam ni muy sëriñ bi loo yóotu rek mu daggal ko waaw sëriñ bi moom loo yóotu rek pas-pas boo am waq ji xawaaiji alladina daamu fii xidmati wa hab lahum maaraamu bu fekkee ne sax nga ci li sëriñ bi bëgg te muy di ko liggéey wax naa leen ko